nekk waaw yow terewuma la woon ngay julli am bés muy julli de fekk mbooloo mu bari ci waa Quraysh ñi nga toog ci peggam ñu daal di waxante ñen waaw yéen gaay ana kan ci yéen mooy dem comme famille sàngam ay busere lañ dañuy rey ay gileem bu demee mu set ci mbaq gileem yu ndëb ya ak butit yu ndëb ya muy yanu ci ëpp ëmb bu ngande bu ñëwee rek nga xam ne mat na daanaka mat na 100 kilo bu fekkee muy julli rek mu dem teg ko ci kaw mbagg mi nga xam ne du mën a siggeeti na xaar ba mu sujjóot benn waay bu texee di bu ñàkk sens ne man maay dem mu dem daal di indi loola mi ngi ko yoon attunu ko sax ba yonent bi alayhi salaam sujjóotee rek mu wàcc ko ci mbagg yi yonent bi alayhi salaam fa mu sëgg mënta siggi mu continuer sujjóot mënta siggi ñuy daal di commencé reetaan kex kenn ko ne day reetaan ndeysaan doomam bu ndaw Fatima booba xale bu jigéen bu ndaw la mu ñëw fexe ndeysaan ba xëcc ko ba wàcce loola ci kaw waaye juróom bu góor bi yonent bi alayhi salaam daal di koy diir ba mu sori loolee ñu tegoon ci kaw mu sànni ko fee ñëw jàkkaarloog ñoom ne leen ban façon dëkkandoo ngeen dëkkaale ak man nii est-ce que dëkkandoo amul àq est-ce que nii la ñuy dëkkaaleeg nit ban façon dëkkandoo mooy bii léegi waa Quraysh gën a taral affaire yi ci kan ci képp ku ko gëm ñu di la sonal di la gëtine di leen mbugal di leen jam ay xeej di leen gor ay jaasi di leen lakk ay safara yonent bi alayhi salaam mi ngi encouragé rek ay sahabaam di leen muñloo am bés mu wax Ammar ibnu Yaasir ak njabootam fekk ñu di leen mbugal mu metti mu leen yaa ala Yaasir yéen famille Yaasir seen rendez-vous mooy àjjana muñ leen seen rendez-vous mooy àjjana kon muñ leen léegi nag bi affaire yi méttee mu déggal saxaabi ne leen nañ gàddaay dem réew bu ñuy wax Abasa mooy Éthiopie ci atu juróomeel ba parce que déggoon na ne am na buur bu laabir bu fa nekk ñu dem bañ demee itam affaire yi yaakaar ne sedd nañu ñëwaat mu déggal leen ñu gàddaayaat beneen gàddaay ci atu juróom-ñaareel ba waaye yonent bi alayhi salaam moom mi ngi des Màkka toog Màkka di dajeeg ay jafe-jafe ak i nattu yoo xam ne Quraysh ñoo ko koy teg waaye mu muñ rek ñu dem ba yàgg ci atu fukkeel ba bàyyi taxam boobu di Abu Taalib bi ko doon protéger ci mbaaxu yàlla daal di génn àdduna soxnaam Xadijatu bi ko doon jàppale génn àdduna affaire yi gën a metti nag bam mu toog ba yàgg mu ne waaw ko am kër baay am nga kër ndey xaar ma dem sama kër ndey ba xam moo ñooy waa Taif ngir Saqif bu ma demee woo leen ci islam ndax buñ duggee ci islam xaw a am doole bokk waaye gis ngeen ba mu demee lam fa dajeel neexul mu del si Makka léegi nag mu sens stratégie ne léegi naay topp giir sàngam ak giir sàngam ma di leen dàkk ci période aj bi parce que moom nit ñi daan nañ aj si Makka ak nañ ko daan ajee bu ko defee léegi-léegi itam muy dem di gëstu di topp nit ñi ci biir kër yi di waxtaan ak ñoom di leen woo ci jaamu yàlla ba nga xamee ni moom mi ngi ci Aqaba ci côté Minan bés am na benn kuréel bu jóge Madina ñu ko ci giir Xasraj ñoo xam ne yàlla namm na ci ñoom yiw ba mu ñëwee mu proposé leen islam daal di leen di jàngal dara ci alxuraan affaire bi dugg leen bañ demee seen réew ca Madina ñu wax ko seeni nit commencé leen woo pour ñu dugg ci islam am ñu commencé gëm ba islam siiw ca Madina xaw fa am doole bañ toogee ba déwén sa fukk ak ñaar ci ay góor yu jógee Madina ñëwaat ñu dajawaat ak ñoom ñu jaayante ak moom mu daal di yónni ko ñu wax Mus'ab ibnu Umayr ne leen boole naa leen ak kii bu ngeen demee ba di leen jàngal alxuraan di leen jàngal seen diine ñu toogaat ba at ma ca toppaat encore juróom ñaar fukki góor yu jóge Madina ak ñaari jigéen ñëw dajeeg yonent bi alayhi salaam foofa ca Minan ba dem ñu jaayante ak moom ne ci lan mooy bés bu gàddaayee ñëw fekk si leen Madina danañ ko protéger aar ko comme ni ñu aare seeni soxna ak seeni doom waaye ci kaw bu gàddaayee nag
parce que ñoom mënuñoo ñëw di ko aar fii ci Màkka waaye yonent bi alayhi salaam yonent la boo xam ne amul droit gàddaay lu dul ci ndégalu boromam tabaraka wa taala léegi nag mi nga xaar ndégalu borom bi pour mu gàddaay ci biir loolu nag déggal na saxaaba yi ku mën a gàddaay rek nga dem ñu bari gàddaay waaye moom sëñte gàddaay mu toog di xaar ndégalu borom bi tabaraka wa taala azza wa jalla loolu la doon xaar fi ne moom rek lay xaaru lu dul borom bi jox ko ndégal mu gàddaay jaxaaji faq na yooru na jóge côté asamaan drapeau bi mi ngi yëngatu ak doole jaxaaji xaacu na sonore bi sone na am na xabaar bu ñëw léegi jóge ci agence Seydina Muhammad bi tasaare xabaar yi mu ñu xamal ne yonent bi alayhi salaam am na ndégal bu jóge ci boromam tabaraka wa taala pour mu gàddaay dem Madinatul Munawwar ci saasa na gàddaay loolu lañ ko wax ne jóge Makkatal Mukarram dem Madinatul Munawwara te sax gàddaay na nee nañ gàddaay na léegi ñu ngi jokkoo ak sunu correspondant bi nekk foofu ca Makkatal Mukarrama ñu koy wax oustaz Mouhamad Bachir ñëpp xam ko ci Mourchid Nasih orienteur la bu laabiir oustaz Mouhamad Bachir bi ñu jokkoo ak moom dëggal na xabaar bi nee na xabaar bi am na nee na yonent bi alayhi salaam gàddaay na jóge Makkatal Mukarram jëm Madinatul Munawwar ci bëccëgu tey bii waaye nag ci secret la gàddaayee ànd ak xaritam ba Aboubacar Sadiq waa Màkka yëguñu ko radiyallahu anhu Aboubacar Sadiq léegi dem nañ am na message bu ñu yónnee léegi ñu ne yéefar yi ñi ngi leen di wër mais ñi ngi laqatu ci benn xunti yéefar yi nag gisuñu leen fekk ñoom ña ngi ci xunti ba am na benn waykat sax ndeysaan bu ñu yónnee message ne ñoom yéefar dañoo jortu ni jargoñ bi ci buntu xunti mi bu fi nit duggoon lënd yi dina dagg fi tax ni mu ragale nit boof ci buntu xunti mi ba nen fi bu fi nit duggoon dana naaw kon fii dara dugg fi mu yéene ñu beneen message nañu waaye nag protéger yàlla ku yàlla protéger moo gën a garanti ay mbubbu koŋ yu ñu belende nga tegale ko wala nga dugg ci ay tata yu ñu belende nga xam ne dara mënu ko bëtt garanti yàlla ak keeraange yàlla moo gën a wóor kon yàlla aar na leen ca xunti ba kon ña ngi ca xunti ba xamaguñ nag luy xew waa ña ngi ca xunti ba ña nga ca xunti ba